waaw ne dafay sax dugub ba focc ci biir Baye Ibrahima Thiam mi ngi nii ci kër maam Cheikh di dund danaa leen ko won ba tey ñu ne ko itam maam Cheikh it ne leen sama njañ li ndax yoonu Baye Fall dañoo am njañ kawar gi li ko waral maam Cheikh ne leen Cheikh Ahmadou Tidiane Serif dafa maa feeñu bés ne ma dama bëgg nga feeñ ci sama yoon wi ma ne ko man kat damaa am borom ba noppi mu ne ma kon damaa bëgg nu fasante wëllëre ne ma ne ko bismillah mu ne ma sama kawar gi laa lay jox Cheikh Ibra ne ma ne ko kawar kat dafa bari sobe lool ne mu ne ma danaa ko tëye du gudd du gàtt du teeñ Cheikh Ibra kawaram daawut lang def jimbiri kelang déedéet njañ lu rafet la woon teyam waaye doonutoon kawar guy baramu di rot déedéet Baye Ibrahima Thiam moomu nee na ma am na benn bés Cheikh Ibra dafa bind leetar di ko bind maam Baye Serigne Touba jox ko Baye Lamine Diop njaxeer ne ko joxal ma sëñ Bamba bataaxel bii ne Baye Lamine ni wëriñ di dem maam Cheikh Ibrahima ne ko kaay ni mu dellu si mu ne ko dama laa bëgg a wax li ma bind ci leetar bi ba bu la ko sëñ Bamba laajee nga mën ko nettali ndax sëñ Bamba boo ko bindee bataaxel su ko jàngee ba noppi da koy tëye ne la ndax wax nañ la liñ ci waxoon su la ko laajee nag nga wax ko lii ma lay wax moom laa def ci leetar bi su la ko laajee nga ne ko ndax war na maa tabaski maa ngi koy laaj ba xam man war na maa tabaski wala déet nga ne ko waaju baax jub taalibeem faatu ba mu ma am at yu takku lool ñu sulli ko mu mel na mu meloon nga ne ko ndax sama doom ju jigéen sañ naa koo may jullit bu góor yett yii la Cheikh Ibra bind ca leetar ba di ko laaj sëñ Touba sëñ Touba ne ko ndax war naa tabaski lay laaj mu ne ko waaw mu ne ko lu fa ne ci ay xar na ko dàq yor ma su jógee ca jullikaay ba lu mu fa fekk rendi ko loolu moo waral ñuy indi ay tabaski bi bésu tey mu ne ko daf cee teg ne waaju baax jub taalibeem faatu ba mu yàgg lool ñu sulli ko mu mel na mu meloot mu ne ko waaw Sëriñ Tuubaa ne ko loolu day waaju baax ju bëgg adduna moo koy def mu ne ko da caa teg ne ndax doomam ju jigéen sañ na ko may jullit bu góor mu ne ko waaw mu ne ko nee ko na ko def tey te jox ko tey Cheikh Ibra Fall noonu na bu lislaam defee ay parti ne saawoy nag lay mel ci àll rek lay jëm daldi ne leen waaye nag su boobaa kiy mag ci sama kër liggéey leen jox ko mu jox ka mag ci kër sëñ Bamba ki mag ci kër sëñ Bamba nag ki mag ci sama kër su nanguwul lii liggéey leen yót ka mag ci kër sëñ Bamba fa la jàmm nekk Cheikh Ibra Fall noonu na bu la wërsëg jafee na nga tabe soo bëggee maandu na nga saxoo am njàpp soo bëggee xam-xam na nga saxoo xasida yi sëñ Bamba yi Cheikh Ibra Fall nee na juyóowuma ak sëñ Bamba ci dara fa mu nekk kenn lëjaluma fa ba tey Cheikh Ibra nee tasoof jaamu na yàlla waaye attewul laajoon ngeen fi mbirum dabb daaxe ki ko jëkk a def Ibra Fay la tudd di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall Ibra Fay moomu moo Baye Ibrahima ci am nii ñoo bokkoon nekk Ndar waaye boobu moom Ibra Fay moo féete ak mag Baye Ibrahima ci am boobu moom mag la dëgër na ëslëf moo jëkk a wët tuba it la ca wutoon moo ci jëkk a wut tuba yi dabb daaxe Baye Ibrahima Fay tubay joojee Baye Ibrahima ci am nee na ma sëñ Madou Ndumbe ñëw na Ndar siyaare fa maam Cheikh Ibrahima Fall dara ba mu gisee tubay yi Ibra Fay joojee fay na ko ca juróom benn dërëm ngir bëgg tubay ji waaye Cheikh Ibra ci boppam moom daawul sol ay dabb daaxe waaw fas wi Cheikh Ibra daa war nag buuru waalo moo ko moomoon buuru waalo moo moomoon fas woowee may ko ñu wax yoro gawlo jaay ko Cheikh Ibra mooy fas wi mu daa war maam Cheikh Ibrahima Fall nee na mënumaa fab yan ba waaye maay wax yàlla yan ko ma dimbale ko ne ku ma ne yàlla defal ci moom rek mu def ca mun naan solo kon maam Cheikh moom ak colam moom comme ni Cheikh yi daan solo rek man ñoom suñu saay jenn li ma Lamin ak ñeneen mag ñi fi new ni ñu daan solo rek lay solo kon noonu rek la daan solo xaftaan rek xaftaan boo xam ne xaftaan yu jëkk yooyu nga xam ne baat bi dafay xar ak kaala gu ñuul waaw bi muy tarbiyewu ñetti at yooyu nga xam ne fi leen ko wàccee bi mu daan liggéey moom daana sol yére liggéey
yërey liggéey rek la daa sol ndax moom gaj rek la daan def waaw foxya bu ndaw boo xam ne du amee loxo ak foxya bu ko jiitu bu am loxo yu agsi ba fii waaw loolu la daan sol waaw foxya bu ndaw bu baatu kuppati waaw dafay am nag beneen foxya bu ndaw bu ko jiitu dafay am beneen foxya bu ndaw bu ko jiitu mu teg ci boobu nga xam ne bii du amee loxo bi jiitooy amee loxo bi ci tegee nag du amee loxo moom daana teg der waaw waaw kuur gi nag daanaka loolu la ah kuur gi de moom ak yorom ko moom dese na maa leer daal awma ci lu wóor moom ndax léegi bi sëñ bi jógee dem Mbàkke Bari bi mu jógee Mbàkke Bari di dem jeewal ndax Cheikh Rafal moo ngi ci noonu la dem ñu mu àndaloon di dem bi mu jógee Mbàkke Bari jëm Ndar daal ba jaar jeewal yenn jeewal bi mu jógee Mbàkke Bari Mbàkke Bawal la ñëw di déet Mbàkke Bari maanaam ba mu ci jógee jëm jeewal waaw Cheikh Ibra àndoon na ca àndoon na ca booba sëñ mu Banji Njaay àndoon na ca yoon wa am na sax benn xise bu mu ca nettali xam naa ginnaaw wax nañ leen ginnaaw firil nañ leen Irwa un Nadim xëy na xise boobu sax waxaale nañ leen ko ca ndax sëñ Mad Lamin wax na ko ca Irwa un Nadim mbooloo ma maam Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca woon sëñ mu Banji Njaay nee na keroog dañuy dox di dox ba mar lool neeti amatuñ ndox mi ñu yoroon mépp jeex satal ak Sëriñ Tuubaa gi sax ndox mi ci nekkoon jeex na mais bi ñuy dox nag ba mu yàgg jenn jëmm ju mat nit moo daal di agsi mi ngi kaalawu ba ay bëtam rek ay feeñ mi ngi gàddu mel ni mbuusam ndox mu fees dell te sedd guy bi mu agsee it nuyuwul kenn dafa ñëw rek daal di ñuy tàllal cullu gi daal di nuy duyal mboolem suñ defikaayu ndox yi ñu yor yëpp ñu duy satal ak sëriñ bi ba lépp fees mu daal di gàdduwaat daal di wàññi ko wannu gannaaw dem sëñ ma bañ ji ne kera la nu mujj a xam ci jëmm joojee dara ba bésu tey jii booba Cheikh Ibra ma nga ci ànd waaw kon Cheikh Ibra sanc Mbàkke Bari moom fekke na liggéey bi sanc Mbàkke Bari waaw fekke na ko jamono yi fekke na ko wàccee nañ ko wala dañ ko woowoon booba wàccoon na booba wàccoon na ndax li tax mu wàccoon sancu Mbàkke Bari sëñ bi yeggu fa ndax diggi la fa dem Tabaski tam xarit mu dem Mbàkke Bari sëriñ bi yeggu fa ndax bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal la jógee daal di dem Daaru Salaam jógee Daaru Salaam dem Touba bi mu jógee Touba nag la dem Mbàkke Bari te yoonu géej gi moo tax mu dem Mbàkke Bari waaw xam nga ko waaw moo tax nag foofu moom yàggu fa Mbàkke Bari moom doxul mu yàgg fa dara waaw ba mu fay jógee nag di dem ci géej gi booba Cheikh Ibra moom nekkul Mbàkke Bari booba mi ngi ci dëkk bii ma leen waxoon muy Jaara waaw booba Cheikh Ibra moom jóge na foofu ba mi ngi Jaara moom léegi bi muy dem kon la ko woo bi muy dem jeewal bi muy dem ci Ndar la bi muy dem Ndar bi mu ko romboo bi mu demee Ndar ba dem ci géej gi la Cheikh Ibra ndax booba Ndar mooy capital bi ku bëgg a xam dara fokk Ndar ngay ne te itam sëriñ bi yebaloon na Cheikh Ibra lu jiitu yoonu géej gi Ndar ndax ba mu ko wàccee la ko daal di yebal mu dem Ndar kon moom amoon na ndigalal denk Ndar te it sëriñ bi xamoon na moom ne dana tukki boobu bi mu tukki boobu nag diir boobu bépp Cheikh Ibra moom génnul Ndar xanaa dëkk yi mu fi sanc te dëkk yooyu mu fi sanc yëpp ngir liggéeyal sëriñ bi moo taxoon mu sanc ko fi li ma ci bëgg a leer mooy bi sëriñ bi jógee Mbàkke Bari di dem maanaam bi mu yónnee maam Thierno ba maam Thierno ñu fekk sëñ bi wàcc sax laata mu koy wax mu daal waaw noonu ne ko suñu dénk ko njaboot gi waaw daal di war fa si dem booba est-ce que Cheikh Rafal ma nga foon wala Cheikh Rafal fekk na ko Ndar booba fekk na Cheikh Ibra ma nga Jaara waaw Jaara fu mu nekk Jaara mi ngi ci Tasineer mi ngi ci wet gii Jaara daal du war a soreek Ndar lool sorewul ak Ndar déedéet Tasineer kon Cheikh Rafal moom la xew a jeewal fekkewu ko déedéet ok loolu moom du bonanti ki ñu waxan noonu fekk si waaw loolu fekkewu ko moom booba ma nga Jaara li ci kii nag mooy li tax ñu bëgg ko leer xam nga waxtaankat yi ñi daan addis déedéet Cheikh Rafal ko wax naa day fanaan jeewal ak naan déedéet moo tax déedéet jox ma téere bi yow siise fekku ko foofu boobu ma nga Jaara sëñ Saliou loolu la ñu wax léegi sëñ Saliou loolu la wax nañu ko léegi nee na booba nekk sëñ bi yewi na ko bu yàgg boobu booba yewi na ko bu yàgg téere bii waaw booba yewi na ko bu yàgg waaw booba Cheikh Ibra ci boppam mi ngi Jaara
jaara la nekk boobu. waaye jóge woon na Mbacke Bari. waaw jóge woon na Mbacke Bari. jóge woon na fa. jóge woon na fa booba ma Mbacke Bari léegi ci jeewal. bi ñu jógee Mbacke Bari ci Jolof la moom. Mbacke Bari Jolof 3 mois la fa sëñ bi am presque. waaw waaw Mbacke man Bari bi muy dem ci Ndar. ma ànd nag maam Cheikh. déedéet ànduñu. ànduñu. waaw déedéet ànduñu maanaam fekkewu ko. fekkewut loolu booba ma nga jaara moom. dëgg la waaw dëkk bu ñuy wax jaara ca tasineer. booba moom foofa la nekk waaw. ba am na loo xam ne dina am solo maanaam. fii ko Cheikh Ibrahima sëñ bi yeewee. fi ko Cheikh daal maanaam. fan la woon. Touba wala Mbacke Kajoor wala. ci seexalu lan maam Cheikh Ibrahima bi mu ko yeewee daal xam nga da nga wax ni ñetti at la fa liggéey. waaw loolu dafa wax ne yetti at yi dammel Samba Law be Faal moom Kajoor ci lay liggéey wàcc ci. loolu Cheikh Ibrahima moo ko wax ci gémmiñam. yetti at yooyu ndax dafa mujj garab yi muy gajje. dafa mujj garab gu mu jub garab ga tudd yàlla. su ko defee nag mu jaaxle mu dem wax ko Serigne Touba. Serigne Touba ne ko mosuñoo noppalu da ngay door a àgg ci dégg seeni wax. waaye kon léegi del dem ci yu wow yi te bàyyi yu tooy yi. mu tàmbalee di taxan. di gajji garab yi nga xam ne yu dee lañu. waaye nag ci diir boobu nag ci la liggéeyam ak itteem ëpp doole ba garab gu mu ci jubati léegi di dégg